tata nuyu naa la. waaw fay naa la bébé. fay. maa lay fay. maaleykum salaam. fay naa la soxna si jongoma yi fay naa la. maa ngi lay fay soxna si. lay fay bu baax a baax. maa ngi lay fay lu bëree bëri. waaw man daanaa taaju ba ñun nag ñu daan taaju bon duñ sol ay yére góor waaw dañuy sol yére jigéen rek ñu def suñuy taaju bon def suñu puudar def suñu kii ñu wax taaju bon olay defoon nañ ko daaw dañ ko defar ren yàlla nañ ko fekke déwén yooyu lañ daan wax ndax ñun dañu daan tere fecc dañoo yaroo ci daara moo tax dañu daan tere fecc waaw. ñoo gisee taaja boon bu njëkk ak léegi amatul ban booy gis ne tam xarit day ñëw taaja boon ni mu daan xumbee di neex te léegi amatul nan la lay mat. amatul léegi ndax jamono bi moo soppeeku léegi feebar yi bari na yu bon yi bari na si dëkk bi ngay sa doom génn léegi réer ñu yóbbu ko doo xam ku ko yóbbu loolu yëpp xam nga dafay metti moo tax ñu bari tere xale yi léegi taaja boon ndee foo la woon rek boo xam ne xale yi dañ ciy foo bu ñu amee seen taaja boon togg lekk toog foo mais léegi daal yu bon yi daal dafa bari daal yal nañu yàlla suturaal doom. itam xare bi daal di ko préparé nii rek waaw. ndax mas nga taaja boon. man dama daan taaja baan kay. nan nga daan defee taaja boon. sol sama taaxuraan rek yow waaw daan taaja boon rek di wër kër yi naan taaja boon sama taaj bi Abdou Jambar ñaari malaaka noonu daal laa ko daan joobe quoi. non nga di caaya nag laa daan sol xam nga man damaa saf xorom fu ma jaar ñëpp man la ñuy topp. non du ma def yooyu parce que loolu affaire u jigéen la quoi affaire góor yàlla daal laa daan def non caaya bu ngand laay def ak samay ngandi xam nga waa di dóor muy daan. daan naa taaju bon ba ma nekkee xale kay. waaw. foo leen ko daan defee. maa ngi dëkk Dagana. waalo laa maa ngi dëkk Dagana dama daan taaju bon ba ma nekkee xale dañ daan togg suñu cere sama maam da daan togg cere ba mu neex waaw ñu lekk bu suur daal de sol suñu yëre góor dem taaju booni xale góor yi sol yëre jigéen ñu dem taaju booni ñun de noonu lañ ko daan defee bañ nekkee xale. yow ban nga ci daan def déguisement bi robe bi ngay def wala caaya. daan naa sol caaya ak xaftaan fecc bu bëgg dee maquillé wu nag def moustache def taaju boon ba mu neex waaw am xaalis am cere ñibbisi ñëw may suñu maam cere ji jël xaalis bi bu ñu xëyee dem jënd lu ñu bëgg xale moom ku nekk xale ku nekk rek jaar nga si waaw ku nekk xale ku ne jaar nga si. léegi nag dafa manqué taaju boon amatul. léegi amatul léegi moom taaju boon amatul vraiment léegi moom amatul vraiment wallaahi. waaw daan naa ko def nag ma gënee nekk xale nag. noo ko daan defee. comme ni ñu koy defee rek comme ni ko culture di defee rek ñu kaf foore après mu jeex waaw noonu la demee. daan sol ndokken nga daan sol wala caay. waaw souvent noonu laa daan def moom waaw qu'importe rek yëre jigéen des fois rek waaw noonu la demee waaw dem taaji woon après mu jeex noonu la fo rek comme ni ñu koy defee rek waaw noonu lay demee rek. xanaa jàpp ba set bon ni ko mag ñi doon defee jël kurus gi ñaan ci yàlla waaw. tonton daawoo def taaju boon. taaja boon nag bon am na ñu ko doon def nag mais man moom lu ci ëpp jël kurus jàpp ba set ñaan yàlla. daawoo def caaya wala robe. non yooyu moom daaw ma ko def. noo gisee xale yi kay def. waaw fàttali ko cosaan la xam nga Sénégal comme loolu lañ cosaanoo ñu bàyyi xale yi di ko def rek mais mag ñi moom lu ci ëpp jàpp ba set daal ñaan ci yàlla. léegi amatul. waaw léegi xam nga kilifa yi yaratuñu njaboot gi ci démb parce que yooyu am solo la li mag ñu doon dund démb nga jàngal ko xale yi culture bu amoon démb nga dellusil ko xale yi mais léegi loolu amatul. taaja boon moom yaakaar naa képp kuy sénégalais surtout nga doon bool juddoo ci village yi moom mos nga taaja boon quoi vraiment waaw. noo ko daan defee. waaw taaja boon de wax dëgg yàlla ñun moom dañ daan baaxoo 15 jours après tamxarit avant tamxarit bi dañ doon wut xam nga tabaski bi bu jàllee der yéen doon rey xar yi ak bëy yeeg yooyu mais nag surtout deru bëy moom lañ daan wëri dañ ko daan wëri ci dëkk yi dañ daan jóge dëkk ba dëkk di dox ay 7 kilomètres dem ci ginnaaw kër yi di wër ay deru bëy parfois sax nga gis benn deru bëy nga jël ko waa dëkk ba am booy ko bëgg di la dàq ngay xeex ak ñoom ba yóbbu ko sa kër boo ko yóbboo dañ koy jël dañuy gas benn kàmb daal di ciy dugal der bi sotti ci ndox ba mu tooy ñu suul ko loolu la ñuy wax bàq dañuy jël der bi bàq ko yaakaar naa du ñuy géwél mais géwél xam na lan mooy bàq boo ko bàqee ay 2 jours 3 jours boo ko dindee maanaam karaw bi day yomba dañ quoi bu ko defee der bi day nooy nga mën koo utiliser ñu defar ci ay ndënd
di tëgg ci dëkk bi maire sax dañ daan móolu parfois yaakaar bi tam xarit gi jeex ban fokk ndënd yi. Taajaboon bi su ma fàttalikoo man musuma ko def parce que sama papa dafa xaw na tàng daal daaw ñu bàyyi ñuy génn waaw loolu la dañuy ree rek toog si kër gi julli ñaan waaw loolu la waaw. xale yi buñ ko daan def bu njëkk ak déguisement yi niñ daan solo doon na la neex. waaw loolu moom xam nga ci cosaan la bokk su aada Sénégal la bokk il faut ñu def ko loolu rek xam nga léegi nag dañ siy rax loo xam ne bokku si loolu la rek mais taajaboon moom mënut a ñàkk ñu ngi koy def ba tey waaw ñu ko daan defee nag normal suñ ko defee normal rek dina baax mais xam nga rek buñ ci raxee leneen mooy loolu la waaw. bu njëkk ak ni mu neexee buñ daan des gis xale yi di ko def ñii sol yére góor ñii sol yére jigéen ñi nga xam ne seen parents yi da leen di tere da leen daan neex nu ngeen daan def. non loolu doo si mën dara yow am na ñoo xam sax dañuy sàcc dem di ko def loolu moom mënoo si dara dañuy sàcc dem di ko def buñ ñëwee simmeeku mel ni mooy loolu daal buñ xëyee li ñuy jot a taajaboon si guddi gi bu ñu xëyee ñu togg daal di lekk lépp dañ koy def ma lépp sama kanam mais man daaw ma def loolu la waa ñaani daal moo ci am solo waa. waaw taajaboon moom ñun moom neen ko daan defee maire dañ daan yàkkamti sax mais léegi gone yàq nañ ko amutu parce que ñun taajaboon coono benn ci daan daj bu desee une semaine ñuy dugg ci àll bi wut suñuy der defar lépp teg defar ndënd yi bu ñu reer rek gars yi dañuy wëlis ñu wootee ñëpp daje ñu ànd mais su ma dugg seen ci kër yi rek maire dañuy ku nekk day daanu. mënoon ngaa fecc. laa ilaha illa su may départ nii du ma daaneel man sama fecc am moom daaneel ci àdduna waaw bu ma xasee départ rek c'est fini. lan nga daan sol caaya wala robe. may solo robu jël doom bi diw ko sama kanam ñàng nag du niroog gaynde bu booy ne taajaboon rek caaya jaay wax wala yi ñu départ. day ëpp mais boo ma fekk boo ma bàyyeen ba ngoon nga topp ma laa ilaha illallah tasaare ko waa sax ma ne wala suñ taaj bii rek gars yi defar Abdou Jàmbaar ñaari malaaka la yaa ngi may fàttaliku nag mais ngoon naa taajaboon bu soobee yàlla maa ak sama waa ji yeneen ànd dem taajaboon yi fépp waaw. dañ doon suñu der defar suñu nënd xaaba ngoon ba guddi suñu yaay pere cere gi ñu lekk si cere gi def si meew lekk ba suur pare solo def solo ut ay ndoket ak yooyu noonu solo def suñu ndënd dem taajaboon. yow ban nga daan def ndoket bi nga daan def wala caay bi. non man ndoket bi laa doon def poudre bi. di duwal si kañ yi di fecc. di fecc rek. taajaboon wala sama taaj bi Abdou Jàmbaar ñaari ma waaw yaa ma gën a xam daal waaw. nga gisee taajaboon léegi ak ni mu manqué. waaw loolu noonu tam war nañ ci xoolaat ñu soo xoolee suñu jamono ba ñu doon taajaboon dafa doon neex day xumb mais léegi xale yi taajaboon ñoom tal duñu sa taajaboon soo xoolee yenn xale ndaw ñooy xaw a tal taajaboon te ñoom yenn heure yi dañuy teel a tëdd par rapport ak ñun suñu jamono ba ñu doon taajaboon dañu doon taajaboon ba 1h du matin 2h du matin ndax ko ñu ñëppay génn day neex mais léegi xale yi tal duñu sax taajaboon kon ne taajaboon ñoo mën a noo amu jotam gone ndaw yi ngay gis ñoom ñooy yor seen ndeysaan def seen pot yi def si xam nga def si mbuus wala kii amuñu sax jot dafa der bilaahi ñoom ñooy ñëw ñëw tëgg ba 20h 21h ñu dem tëddi bilaahi mu may fàttali démb man na noo taajaboon amatul soxna si bilaahi taajaboon léegi dafa wàññeeku. boo jour tam xaritee ñu lekk cere yi sendal ndënd yi daal di génne yére maire yi sol cëm ma ànd ak sama gang bi dëkkoo dëkk dañ fay dugg taajaboon wala sama taaj bi Abdou Jàmbaar ñaari malaayka la ci kaw la jugee daanu ci sabrum genre yooyu noonu bu ko defee maire sarax ñu ay ceeb ay gerte genre yooyu bu dee ceeb bi bëri na buñ xëyaa woon dañ daan def nakkin tay lan daan def nakkin tay maanaam da ngay jël ceeb bi nga xooj ko ba mu bàyyi nga dëbb ko boo ko dëbbee boole ko ak suukar nga dëbbaale ko day doon benn genre pat léegi ñu séddale ko distribuer ko bu ñu amee xaalis ñu jënd ci attaaya wala ñu lee daan xew wala comme li ñu daan defantu rek di gelantu xam nga bu njëkk ndeysaan ay gelantoog yooyu xewoon na ci kii yi daan dajale xaalis bi ñu am sax jox ko suñu gel yi mais mos nañ ko def benn jour gel yi du taajaboon ba pare gaan am ay 1000 francs jox ko gel yi ñooy dañuy def lee mais dañoo naan lee ci bàyyi ñu de wax dëgg yàlla gel yi moom. gel yi sérieux wuñ de. sérieux wuñu mais vraiment lu neex la quoi di kontaan ci yéen tamit parce que lii moom vraiment dañuy fàttali démb quoi yàlla xam na ko lu neex a neex la parce que taajaboon dafa bokk suñu culture te gars yi dañoo am tendance di fàtte culture bi quoi te yaakaar naa ne culture Sénégal dañ ko war a mën a jëmmal bàyyi roy bi parce que ñun gis nga boo demee Amérique tubaab bi wàcc ñu seen andu maam de boo demee France tubaab bi wàcc ñu seen andu maam Sénégal rek ngay ñëw gis fi 355 culture ñii bëgg a doon américain ñii bëgg a doon anglais bàyyi fi seen culture yi te ay séeréer lan ñi doon ay joolaad loolu moo dàq anglais moo dàq espagnol parce que Serigne Saliou
nañ jëmal suñ kii gëm suñ bopp gëmal suñ culture yi buñ ko defee barke alxuraan réew mi day jëm ca kanam incha allah te damay taaja booni sax 17h ba wala may fekk ci kàttanu suñu borom bu ma demee jël déguisement maire bi ñu taaja boon kontaan naa ci ca kaw ca kanam. yal na yàlla doon sutura. jaajëf merci. problème ñoo far merci. jaajëf aja xewal. merci beaucoup merci beaucoup. merci beaucoup.